réew mi ku fi jaayog reewande dañ lay teg ci yoon c'est ça la vérité donc muy dégg naa ñenn ñoo xam ni teen saagakat boobu tudd Bah Diakhaté ñu naan dañ koy défendre léegi yéen li mu wax leen ko ku ko ci wax ñu tëj la ci kaso bi li Bah Diakhaté wax yow Madiambal Diagne ak ñi lay jàppale ak yéen waa PDS yi may dégg ngeen di wax ak yéen waa APR yi may dégg ngeen di wax leen li Bah Diakhaté wax ku ko ci wax ñu tëj la ci kaso bi ku fi wax li Bah Diakhaté wax ñu tëj la ci kaso bi parce que Bah Diakhaté dafa réew xamadi kenn yaru ko nit nag comme niñ koy waxee kéwal du tëb doom jëy bët wala fi loolu la ñu wax de kéwal du tëb doom jëy bët kon nag Bah Diakhaté ni mel nii rek la mën a mel léegi nag buñ yaakaaree ne dinañ yow da ngeen taxaw bëgg a opposé wu jël ay nit ñu tekkiwul dara naan leen dem leen saaga premier ministre dem leen saaga président de la république kenn du ko fi nangoo ñun bi ñuy opposé wu man mii ku ma xam-xam ni mayuma woon dara nguurug Macky Sall dara mosuma koo may nguurug Macky Sall mais mosuma leen a woon ak réewande mosuma leen a woon ak ñàkk kersa mosuma saaga mosuma wax joo xam ni kilifa yi may déglu duñ ma mën a déglu loolu mooy une opposition bu ma waree taxaw ci mbedd mi tamit taxaw xeex ma taxaw xeex yéen dem leen opposé wu et puis yéen bu ngeen dee opposé wu sax yéen kuy opposant bi Amadou Jules Déba kan mooy opposant bi ñun bi ñuy opposé wu danoo sampoon Ousmane Sonko ni mooy sunu opposant moom lañ sampoon yéen ku ngeen samp di jël ay saagakat ay tappalekat ay ñoo xam ne tëdd muy dox lañ dañ leen daan may xaalis ak di weev ay nit xaalis pour ne naan saaga leen premier ministre ak saaga leen président loolu mooy opposition fii mun leen fexe ba xoqatal fi nit ñi ba li ngeen war a rendre compte du ngeen ko rendre compte mais jël ay nit ñu tekkiwul dara di leen yónnee xaalis neen saaga leen premier ministre saaga leen président de la république bu ngeen yaakaaree noonu ngeen nar a opposé woo le gouvernement va prendre toutes les dispositions l'état sera ferme ñun pare nañ pour ngeen opposé wu gis nga bu ngeen bëggee opposé wu comme ñun lañ daan def ñun dañ leen ciy jàppale le président Bassirou Diomaye Faye mais day yombalal opposition bi ñu opposé wu le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko bi muy wax ne transhumance du fi amee dane fii benn transhumance du fi am ñun on n'acceptera pas la transhumance de bu ngeen yaakaar ne mën ngeen ñoo xoxtal ban woo leen ngeen ñëw ñu compal leen ak yooyu du fi amee de affaire tappale yooyu jeex na fii compal amu fi ku ñuy jox responsabilité da nga koy mérité ku ñuy joxee responsabilité dañuy xam ne amal nga njariñ réew mi mais tëdd muy dox bi ñuy séddale xaalis ay nit ñu tekkiwul dara ñoo xam ni dañuy nekk di xalamal ak nguur loolu président Bassirou Diomaye Faye nekku ci premier Ousmane Sonko nekku ci il faut que ça soit clair kon nag yéen bu ngeen yaakaar ne mën ngeen xoqatal nit ñi ba li ngeen li ñu war a warloo ak yéen ci tappale yi ngeen fi def ñu leeral ko ak luuba li ngeen fi def ñu leeral ko ak li ngeen war a rendre compte ngeen rendre ko compte bu ngeen yaakaar ne mën ngeen defi pexe ba loolu du am da ngeen di nax seen bopp encore une fois y aura pas d'acharnement mais ku yaakaar ne mën nga fee nekk di reewantu ak di saaga nit ñi te dara la ci fekk da ngay nax sa bopp kon Bah Diakhaté ak ñi ànd ak moom ci ginnaaw képp ku ci ñeme ci yéen xam nga man mi bi ma fi defee conférence de presse man ak Clédor Sène ak Cheikh Omar Diagne ñu jàpp Cheikh Omar Diagne mu wër man leen ko jàppee ay tappale la lam waxoon laa waxaat damaa dem def sama émission fa Cheikh Omar Diagne jaar laa jaar te kenn ñëw ma woon a jàpp parce que lu tax kenn ñëw maa jàpp parce que Cheikh Omar Diagne ni nga ko jàpp woon dëgg du yoon wax xalaatam ci réew mi ñu koy jàpp moo tax damaa dem def sama déclaration nam ko waxe ma dem waxe ko noonu man tamit te kenn ñëwul jàpp ma waaw loolu mooy opposition da ngay wax loo xam ne kenn du la mën a ŋàññi te du teye man musuma may dara nguuru président Macky Sall je faisais partie des irréductibles du régime de Macky Sall musuma leen a may dara mais ci yar ci xam-xam ci wax loo xam ne ku la dégg du la xeeb nga opposé wu yéen opposé wu leen bis bu ngeen demandé marche daan leen autorisé ngeen marche ñun la ngeen ñu doon xañ bu ñu bëggee marche ngeen xañ ñu ko bu ñu bëggee sitting ngeen xañ ñu ko fu ngeen bëgg a marche bind leen ñu may leen ngeen marche ñu encadré leen ngeen marche yéen ak seen ñetti nit parce que amu leen nit parce que leader yi ci bari bi ñu demee élection 0,000 la am sénégalais yi ànd ak yéen bu ngeen wootee kenn du ñëw loolu mooy seen problème yéen et puis comme ni ma ko waxee opposition day am leader kan mooy leader bi parce que bu dee ñu am 0,000 moom ñooñ kenn waxul seen i wax ñooñ moom xam na ne xanaa sañ ñoo taxaw di wax sénégalais ñoom moom war nañoo mere sénégalais yi sax bu waru ñoo taxaw sax naan dañuy opposé wu
ndax sénégalais yi 0,000 lañ leen jox kon ñoom tekkiwuñ dara ci kanamu sénégalais yi mais ki nga xam ne jox nañ ko astuut sax muy Amadou Julde Ba waaw Amadou Julde Ba bu dee mooy opposant bi na taxaw dëggal boppam ne mooy opposant bi mais opposition day am leader kan mooy leader de l' opposition bi waaye jël ay saaga kat ni leen dem leen ngeen saaga premier ministre dem leen saaga président de la république loolu du opposition loolu reewande la ku fi reew nag dan lay yar teg la fan la war a teg ñun leen ñu doon tere bi ñuy nekk ci opposition bi di ko def yéen ku ko def ñun ñoo lay dimbali nga opposé wu le président Bassirou Diomaye Faye du tere kenn mu opposé wu le premier ministre Ousmane Sonko du tere kenn mu opposé wu régime bu bees bi du tere kenn mu opposé wu ku bëgg a opposé wu opposé wul loolu mooy démocratie démocratie ñi gagné dañuy gouverner ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk ñu dem opposé wu loolu ñun ànd nañ ci amuñ ci benn problème ku bëgg a marche marchal ku bëgg a sittingal déposer leen ñu autoriser leen ngeen marche ak seen ñetti nit waaye nag reewande du fi amee ku fi jaay reewande dañ lay teg ci yoon ku fi jaay reewande dañ lay teg ci yoon kon nag reewande gii ñu gis fan yi ay nit ñu tekkiwul dara bëgg fee taxaw di jaay reewande yaakaar ne dañ leen a war a bàyyi ñu def lu leen neex loolu du fi amee loolu il faut mu leer ku ci ni saagakat bu réew boobu li mu wax du dara wax ko rek yow ku ko ci wax xam ku ko ci wax da nga ko fekki ci kaso bi képp ku fi wax lu fi saagakat bu réew boobu wax nga xam ni ku boccatiku la kenn yaru ko waaye kewal du tëb doom jëy bët ku ko ci wax ci yéen répété leen li mu wax rek xam nga dégg naa ay tappalekat yi bëri naa non li Bah Diakhaté wax vraiment dans la démocratie dañu war a dépénaliser les délits d'opinion et cetera waruñu ko woo et cetera léegi wax leen li mu wax léegi kay wax ji mu gën a gaaw bu dee yéen jàpp ngeen li mu wax garaawul wax leen ko ku ko ci wax fanaani rëbës ku ko wax ci yéen fanaani rëbës man mii su ma ko waxee fanaani rëbës il faut ñu respecter nit ñi ñun bañ ñu ko opposé wu ku bëgg a opposé wul réew mi démocratie la war a am ñun du ñu xeex li ñu xeex ba fii di bañ nit nekk opposant ku bëgg a nekk opposant mën nga nekk opposant parce que réew mi noonu la war a doxee fii kenn du fi jaay doole kenn arrogance bi amoon ci réewum Sénégal ci nguuru Macky Sall loolu jeex na fii arrogance dafay jeex fii réew mi daa soppeeku réew mi soppeeku na ndaxte réew mi day teguwaat ci dëgg te bala ngeen koo xam assises yee ñuy woote muy waxtaan wee ñu woote wala lël bee ñu woote ci mbirum yoon Sénégal muy justice Sénégal nekk leen ba ñu joxe recommandation yi ba pare jaar ci Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall ñu koy xeex ñoom magistrat yi te amuñu ko ci nguurug Bassirou Diomaye Faye incha allah dañ ko am parce que Bassirou Diomaye Faye ñëw fi pour di noot benn sénégalais Bassirou Diomaye Faye ñëw fi pour di jaay doole Bassirou Diomaye Faye ñëw fi pour ku nekk opposant mu fexe ba yow dootoo am doole di jéem a réduire l'opposition à sa plus simple expression comme ni ko Macky Sall doon defee Bassirou Diomaye Faye day ñëw gouverner le Sénégal ànd ko ak sénégalais ak ay sénégalais yu xarañ yu bëgg seen réew des patriotes maintenant nag képp koo xam ne àndoo ak moom am nga ci droit nga dem opposé wu mais opposition boo xam si da ngay utiliser yoon li la yoon may pour nga opposé wu comme ñoom li ñu bëggoon def parce que su ngeen fàttali ko Sénégal xeex yi fi am yépp c'est parce que dañoo taxaw di manifester ñu xañ ñu ko à chaque fois ñu manifester di def li opposant war a def te nangul ñu ko benn coow amul kon nag yéen bu ngeen bëggee def ñun lañ doon def te ngeen te nguuru Macky Sall daan ñu ko tere yéen bu ngeen ko bëggee dañ leen koy may lii problème bi nag on vous comprend amu leen ay nit xam nga tey jii Amadou Julde Ba bu wootee kenn du dem ñeneen ñi moom nga xam ne 0,00 lañ am ci élection yi nu génn ñoom kenn waxaale wu leen kon nag da ngeen di nangu gis nga yàlla dogalam boo ko bëggee bañ da ngay sonal sa bopp da ngeen di nangu dogalu yàlla mooy sénégalais yi danoo doyal ci ni leen doon naxe sénégalais yi pendant tout le règne du président Macky Sall dañoo gis ni jaay doole bi dafa ëpp ñu nangu li seen moomeel dénk ko keneen léegi nag da ngeen di nangu ni nguur gi jeex na seen nguur jeex na seen tappale yi ngeen def yépp du jàll mënu leen fee wax tappale ba ñëwaat ci nguur gi mun leen a tappale ba liñ leen war a woo pour ngeen leeral ko duñ ko leeral mun leen a fexe ba rapport yi génn yépp te war koo teg ci table ji yoonu réew mi àtte ko kuñ ci war a tëj ñu tëj la kuñ war a nangu sa alal ñu nangu ko mun leen a fexe ba loolu du am mun leen a fexe ba divertir le nouveau régime parce que nee naa leen ku nekkoon opposition lu ne nga teg ko ci deram jaay doole bu ne nga jaay ko doole te mënaloo ko dara ba mu foqate nguur gi ci yow yore nguur gi bëgg a jubbal
nga ne ko yow doo fi jubale doo fi jube ah doo fi jubbantee ma ne ñii ay tappalekat lañ. léegi nag bu ngeen bëggee seen jàmm dem leen opposé wu ni ngeen war a opposé woo comme ñun niñ ko doon defee ñun daan leen ko yombal kenn du leen bunduxataal ku bëgg a opposé wu demal opposé wu fii benn arrogance du fi am benn acharnement du fi am benn jaay doole du fi am ñun nekkuñ ci logique boobu waaye nag duñ fi toléré reewande ak boccatiku kooku duñ ko fi nangu tey duñ ko fi nangu ëllëg képp ko fi wane ak boccatiku képp ko fi yore ak wane ak reewande képp ko fi wane ak taxawaayu saaga ñi nga xam ñoom ñooy jiite réew mi dañ lay jaarale fi nu war a jaarale koo xam ne daa réew dañ ko war a yar parce que ku réew mag mu réew dañ koy yar yéen ñi nga xam ne yéen a jéem a jàppale saagakat yooyu yéen saaga leen rek xool ba xam nga ku ci dégg mu ne li mu wax du dara te du jaar ca la mu wax de kenn ci yéen ñëwu leen a jaar ci li seen saagakat boobu wax kenn ci yéen ñëmu ko léegi jaar leen fa rek ku ci jaar ci fi mu jaar waxuma la jaar fa de ku ko jege sax ci kaso bi nga jëm te ñun incha allah noonu lañ bëgg a jiitee réew mi ci dëgg parce que réew mi ci dëgg lay tegu ku yaakaar ne da ngay créer un désordre au Sénégal ça ne passera pas loolu pour mu leer ci bopp ñëpp. maintenant kon li nga xam ne moom moo am mooy Sénégal depuis un certain temps ci ay manipulation rek la nit ñi nekk loolu moo tax tey ñu gis le président Bassirou Diomaye Faye nekk le président de tous les Sénégalais di nommé aux fonctions civiles et militaires xëy jël dogalam daa di nommé attaché militaire benn général bu tudd Souleymane Kandé tappalekat yépp jóg naan non waru ko woon a nommé ay attaché militaire ndaxte day koy suufeel da koy ñàkkal fayda vraiment loolu c'est extrêmement grave c'est un recul c'est un précédent dangereux dégg naa vraiment ki nga xam ne man sama grand la muy Thierno Alassane Sall liir naa benn texte man grand boobu ndeysaan c'est dommage vraiment c'est dommage à chaque fois moo wax si moom dama naan c'est dommage parce que day gën a enfoncé wu rek ndeysaan alors que moom mënoon na jël beneen yoon parce que nit boo amee ay valeurs yooyu incarné mais incarné ay valeurs aussi mooy bul nangu di wàcc ci niveau boo xam dañ lay xeeb parce que boo liiree li mu wax da ngay gis ni kii haine bu garaaw la am contre le nouveau régime alors que vraiment haine boobu nga xam yàgg nañ la koo jiiñ bu ñu liiree texte bi ça apparaît en filigrane ça apparaît même clairement que yow da nga am benn haine boo xam ne mënoo tolérer ñi nga xam ñoom ñoo yore régime bi mais même boo leen mën la tolérer tamit doo ci mën dara ndaxte koo xam ne yow boo demee élection mënoo am 1%. nañ ni ay militants dëgg la ñu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.